Bambey News TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di jaajëfal tey nag ñi daal di ñëwoon si liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou Mbacké woote woon fii si diwaanu Xelkom ñu ànd kook mbokku taalibe yi nga xamante ni depuis le 25 gis ngeen góob mi dugub ji nu mu toll su ko defee dañ daal di doxantu tuuti def ay quelques interviews si ñi nga xamante ni ñoo teewee liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou woote. jërëjëfati Serigne Saliou Cheikh Bouna mu Serigne Saliou Touba kër Serigne Saliou. ana nan nga jàngatee liggéey bi nga xamante ni murid yi am nañ ko si Xelkom. waaw di ñaanal baax sunu sang ba sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg lool te ànd ak wér ñaanal sëñ Alaaji Bousso jaamu Serigne Saliou xartaan yi mu yàgg lool te ànd ak wér liggéey bi moom daanaka wax ji du bari la ko Serigne Saliou waxee woon jëflu rek sama mbir te jëf ju ne xam naa les say fay te duma jaawale jëfi kenn ak kenn loolu moom fi dajale mbokki taalib yi mu delloo waxaat ni soo ma leeroon ni murid yëpp dem nañ Xelkom mu bàyyi ko woote mu ni benn murid rek moo ko jaaxal mooy murid bu dund ba dee te ñëwoo Xelkom kon Serigne Saliou wax nañu lu ñu war a wax liggéey bi tamit ku ko gis xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou liggéey bi ko fi bàyyil wàññiwu si dara da koo yokk ba mu yokk ndax dugub ji ku ko gis xam lañ fi bay daaw bàyyi ko fi ren lii mu ëpp foofu kon nag li mu waxoon barki démb rek laa lay fàttiwaat mu ni Xelkom leen rek a tax woo njariñu murid yi si nekk waaye bu ko leeroon ni kenn du fi ñëw am fi dara kon moom dootu ko woote kon waxi baayam jël la gën a yeesalaat kon ñun amuñu lenn lu dul Xelkom gii wax nañu Xelkom gii képp ku fi indi sa aajo ak aajo bu lu mu diis de boo ko dagaanee suuf si faj ndax suuf si daa am ngërëmal yàlla kon nag ñi nga xam dañ fay ñëw kenn ku ne na nga jàpp ni ab jixaan nga doon def ndax Serigne Saliou ba mu ne du ma tàggu gi yéen lii rek a taxoon liggéeyam bi si la ñu woowoon moo tax du tàggu ñun bu mukk te saa su ne fi la Serigne Saliou di gën a nekk saa su ne liggéeyam di gën a leer ñun ñi ñëpp moo ñu si boole tey lañ ko gën a gëm tey lañ ko gën a wóolu tey lañ ko gën a bëgg jërëjëf Serigne Saliou بدي والجذب وإني سالم للغادة الأجور والمسالم yéen jëf yoon boo ko defee fii rek la mën a setee fii rek moo ko attan feneen fu fi attanu ko kon nag ndaw ñi nañ gën a amaa yitte gi xam ne lii yombut ngërëma yàlla la kon gën a jëfal yitte bu baax a baax gën see neewaat jox Sëñ Fallu rek mu gën a sànni si ay kàdduwaat incha allah. Sëñ Fallu ñu ngi lay ziyaare. ñu ngi santaat bu baax a baax ndax li moom daanaka cant goo xam ne amul àpp la waaw ndax teraanga moom suñ la ko defaree da nga doon ab góor rek waaye adduna gi suñ maasandoon xam li fi ne daanaka ñëppay màbbandoo ñëw waaye ndokk ñun ñi fi ne ndax xam nañ ne raw nañ waaw fii moom ku fi jëf rek da ngay xam ne amul ngërëmal suñu borom ndax Sëñ Saliou Mbacké daanaka looloo tax mu woote ko sax comme sànq ni ma ko doon waxee dem na ba ne sax su demee ba xam ne ñëpp wuy si nañ si woote gi dootu ko woote kon nga xam ne dimbali jàmm ñi képp moo tax mu woote ko waaye du dara addu nekku ci bakkan nekku ci kon nañ ci gën a farlu bu baax gën a góorgóorlu xam lan lañ am ñu teel tey jëriñu balaa ñeneen di ñëw di ko fëkk suñu loxo. kon mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi woon teewee fi nga xamante ni mooy Xelkom si liggéey bi nga xamante ni Sëñ Saliou Mbacké moo ko woote ginnaaw ba kàddu yu mucc ayib yi jëkkatikoo fii ñu gën a xam lan mooy Xelkom gën a soññ murid ñi nga xamante ni ñooy nekk fii si diwaanu Sénégal ak lu ko wër si liggéey bi nga xamante ni Sëñ Saliou woote nga ko su ko defee dañ daati leen di jox dig daje bu beneen yoon si chaîne bi ñuy wax Bambey News TV. woy adduna tukki ku yebbu jekki mooy samsu fadlu moo fi roy yonen bi jant bu soowee kenn di gis ci dun bi moo leeraloon bi di leeral weer wi moo leeralaat jamono xali yoon wi